asalaamaaleykum mbokk internet ya di bëggee waa Pokola Baldé TV ñu koy suivre di leen bëggee di leen ziyaare di leen wax ne leen tey ji dañoo dalal benn champion muy Papa Baldé Junior nee naa la Papa Baldé Junior ma lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. onze billahi bismillah ginnaaw sant yàlla julli si yàlla sant samay ñaari waajur man jërëjëf ku tedd ki di sant sama sëriñ sëñ Adama Mbacke di ñaanal sëñ Atex Mbacke yàlla ci def fan di ñaanal njabootu sëñ Fallou bi yëpp di ñaanal monde entier jàmm. dëgg la mu ngi noonu mbokk yi yéen a ko gis ndoor nee naa la Papa Baldé Junior la ñu am foofu tey di la laaj Papa Baldé yow kañ nga commencé dugg si làmb ak sa jaar-jaar loo def ci làmb. waaw làmb mun naa ba ma si duggee maa si dugg 2019 laa si dugg waaw ron mbapat yàgg naa mbapat wax dëgg yàlla ron si mbapat waaw. waaw mi ngi noonu yéen a ko gisandoor nee na làmb mi ngi ci dugg si 2019 nee na da doon mbapat kon kii nga xam ne kon jaar na ci làmb def na ci lu doy waar di wax loolu di wax ne sama gars yi tey ji Papa Baldé Junior la ñu am foofu waaw papa ma lay laaj sa diggante yaag Zarko bu jàmm gën diggante ku nekk xam ne diggante jàmm gën ak Pikine dër bi la ma lay laaj sa diggante Zarko ba xam yaa ngi koy pare wala déet. non ñun pare nañu dañuy xaar bis bi jot waaw ndaxte ñun wax dëgg yàlla mooy loolu làmb moo ñu ñëw du nekkul maag Zarko waaw maag Siteu la foofu laa teg sama bët. ah bon nekkul yaag Zarko yaag Siteu la. foofu laa teg sama bët donc foofu laa teg sama bët quoi ndaxte bu ma duggee si làmb du Zarko Siteu la quoi waaw dama ko yàgg a toog affaire yooyu noonu teg ko bët nag wax dëgg yàlla man su ma sañoon moom laay bëreel mais du maag Zarko waaw. dëgg la kon yéen a ko gisandoo noonu waa jàmm gën booy bi nee na du moog Zarko moog Siteu la ma lay laajaat tamit ci diggante Pokola Baldé ak kii dañoo am combat di la wax ne la diggante jàmm gën ak diggante jàmm gën ak Pikine dër bi la ma lay wax ne looy lancé sa mbokku mbër yooyu tamit. lenge bi maa ko yor man maay ubbi ñëw joxe te incha allahu rabbi noonu lay demee damay ubbi ñëw joxe incha allahu rabbi. yéen a ko dégg noonu nee na day ubbi ñëw joxe waaw mi ngi noonu papa. Papa Baldé Junior mooy am bi mooy 3e lambam. nee na moo si premier combat am daa ñaax 2e victoire bi mooy 3e lambam. bi mooy 3e lambam waaw Papa Baldé Junior est-ce que boo amee combat gars yi autorités yi dinañ génn di la jàppale wala déet. waaw loolu yëpp boo gisee lamb bi mu tax mu am nu mu demee ñenn dañ siy jàpp wax dëgg yàlla gars dañ siy jàpp bu baax ku su mel ne Tafa Ba da siy jàpp bu baax ñoom Pam Ndong gars dañ siy jàpp bu baax waaw ñoom Mëgay ñoom ñëpp dañ siy jàpp bu baax ku su mel ne laaj ñoom Chidi gars yëpp dañ siy jàpp bu baax waaw dëgg yàlla. mi ngi noonu yéen a ko gisandoo nee na heure bu amee combat ku ci mel ni ñoom Tafa Ba ñëpp dañ koy jàppale waaw mi ngi noonu ñoo ko gisandoo. su mel ne grand ñoom Mama Lamine ñoom ñëpp ñoom mbërgu waaw ñoom Moussa gaa yëpp dañ siy jàpp bu baax waaw ku si mel ne Naar waaw dañ siy jàpp bu baax aw ma seen fay nag wax dëgg yàlla li. sa combat bi nga jëm le 27 lan lañ ci mën a xaar nan nga koy waajalee ak supporters yi. waaw bu loolu weesoo maa ngi nuyu sama fansi club bi Papa Baldé Junior aw ma lu dul ñoom di nuyu Bopp Coor bu ma dëkk man Bopp Coor laa dëkk di bëggee waa Bopp Coor xale mag ndaw bàyyi ma kenn. di bëggee waa Ridis Kakuraq di bëggee waa Pikine bu baax waaw man aw ma fenn foo xam ne am naa fa xaar ma yàlla waaw damaa tigre force fu ma neex teg daal di bëggee ñëpp. ñu gis ne Pikine fan yii mbëri ñoom ñëpp am ay combat danger ku si mel ni Jacob Alboury loolu loo si gis si combat boobu. dëgg la moo tax ma ne la léegi maa ko yor ku si mel ne Alboury wax dëgg yàlla tase naa moom si diini fajar gis naa ko muy liggéey waaw. ku si mel ni Ndiaga Diop ak kii Ndiaga Diop ñoom ñëpp léegi maa ko yor kon xam naa ne wax dëgg yàlla dañ maa sax te incha allahu rabbi noonu lay demee. est-ce que xam nga li lay xaar damay jëli léegi ñëw joxe. waa jàmm gën duñ ko yombal de. damay ubbi man maay joxe. Zarko xale bu sax kaani la. The attaque the kon is a gagne. Zarko de nee na da lay duma daan la. déggoo lu ma la the attaque is a kon is a gagne. Zarko kon boo ko pare de. léegi santal gërëm ñi. waaw santal gërëm ñi. waaw su mel ne mooy loolu mafia bi maa leen di bëgge mafia caw sa xiir bi baaw ma kenn su mel ne ñoom aara gaa yëpp maa leen di bëgge su mel ne ay ñoom suus joona xam nga moom sama nitu démb la di ñaanal nag ñu caabi feeti ginnaaw quoi yàlla na yàlla suturaal bañ jugee fu ñu nekk ndax loolu dafa metti billaahi di bëgge ñëpp di woo ñëpp tamit dina leen seen doom moo am làmb ñu jàpp si ñoom ñëpp waaw maa ngi bëgge ñëpp
waaw mi ngi maa ngi nii taxaw ak Ada Pikine ku nekk xam na diggante moom Papa Baldé Junior di la laaj Ada yow tamit làmb ji noo leen koy paree. waaw làmb ji moom ñu ngi koy pare bu baax a baax di ñaan yàlla borom baar bi xam nga mu may ndam bu sedd bi bu xam ne kenn du si gaañ incha allah rabbi. Zarko nee na bu ñëwee da leen duma daan leen de. waaw loolu waxu mbër la rek waxu politicien la rek xam nga politicien bu wax danaan ay damay gagné loolu waxu mbër la. est-ce que tamit waxu politicien la nee na bu ñëwee da leen duma daan leen moo leen ëpp doole gën leen féetee xale. waaw xam nga loolu waxu kasa nag góor yàlla bu taxaw ne léegi nga ne ko yaa ko ëpp doole yaa ko mën xam nga loolu tamit waxu kasa la rek wax ay no ba koy dégg dafa sell rek. mi ngi noonu kon yéen a ko gisandoo maa ngi nii taxaw ak Ndiasse ku xam Ndiasse xam ne doomu Pikine la Ndiasse ma lay laaj sa digganteeg Papa Baldé nee naa la sa xarit la sa doomu yaay la mu am combat ñu jëm ci le 27 ma lay laaj ba xam yéen a ngi koy pare wala pare wu leen. waaw ñu ngi koy pare kay comme yeneen mbëri lu ñu koy pare rek. mbër mi leen Zarko nee na bu ñëwee da leen duma daan leen moo leen ëpp doole. kooku day wax lu ko neex rek loolu waxu mbër la rek waaw su jour ba bu ñëw si digg géew bi dina xam ne lépp dëgg la. waaw ñi gis nag tamit Pikine tamit dafa am ay champion yu bëri yu fi war a jugee dem stade le 5 Pokola Baldé dafa war a bëre Ama Baldé dafa war a bëre ak yeneen champion yoo xamante dañoo war a bëre ma leen laaj tamit loolu tamit luy seen taxawaay. waaw loolu noonu tamit ñoo ngi koy pare rek waaw pare nañ combat yëpp waaw Pokola day daan Jacob Ndiaga Bosson ñoom ñëpp booy am combat yëpp dañuy daan incha allah. Liss Ndiago nag préparé nag na waayal sa bopp nag dégg nga bi nalaw nag te buy doon. Ndiago bi nee na su ñëwee day duma Pokola daan ko moo ko mën moo ko ëpp doole. loolu day wax lu ko neex rek. moo xam ne moom laamu boolewuñu sax nu mu demee la rek xaalis moo ñu boole rek. nee na Pokola na ngeen bu waa këram yëpp indi da leen daan. loolu da ngay wax nii rek moom xam na ni moom gars yi li ñuy wax nii sax kon yee la sax barke sëñ Baba Mbacké yow kon yéene Liss billaay wallaay yow doo sa dossier barke yàlla yow sa dossier si kanam la billaay wallaay booy ñoo la mën ay aada yi ni mbokk internet yéen a ko gisandoo Papa Baldé Junior la ñu amoon foofu mu war a bëreeg Zarko le 27 incha allah nee naa la gis nga yéen a ko gisandoo di leen joxaat di daje ci beneen émission ak beneen champion fii lay xewee Pokola Baldé TV yéen ñëpp daw leen ngeen dem abonné ji c'est le meilleur.